dari taxaw fee ca waaxu Moussa Sidibé ca Port lu mu leen wax 11 novembre 1902 woo leen ma kan woo leen ma kan sa pusi gaawaan woo leen ma kan borom gaawaan woo leen ma kan sa pusi gaawaan woo leen ma kan Cheikh Anta Gaawaan mu ñëw si Bamba ni ko Cheikh Mbacké liggéey naa ko ñëw ci lu wér wàcci naa ci lu wér wàccaale naa leen ci lu wér wàccaale naa képp ku ma yaakaar Cheikh Massamba Loum borom baax si Bamba ni ko Cheikh Mbacké Massamba Loum jàmbaari Serigne Thierno Kane xare ki dee nappul ki daw nappul bu ko seen jaloore borom a koy nettali borom ci lu wér def leen magal Seexuna Xaadim amul borom ayat tubaab yi naan kii dañ ko libéré mu dem am naan suñ ko libéré mu dem damay am defet ñu ne kon nu muy def ñu ne kon nu muy def ñu ne kon nu muy def xanaa ñu ànd ak moom ñuy dem muy dem ñu ànd ak moom ñuy dem Bamba ji day dem ku sopp Serigne Touba day Bamba day dem ku sopp Serigne Touba day Bamba day dem Cheikh Massamba da ngay dem Cheikh Massamba da ngay dem Serigne Massamba da ngay dem Serigne Massamba da ngay dem Massamba yaa baax day dem bayam tubaab yi naan Serigne Bamba foo bëgg a dëkkee Bamba naa leen yàlla foo may dëkkee ku bëgg Serigne Bamba defal ni sa loxo ci borom julli Bamba naa leen yàlla foo may dëkkee indi ko Dakaru indi ko Dakaru indi ko Dakaru loxo caaru indi ko Dakaru Bamba jaaxal léegi te loo si yóbbu ko ci yéen Jolof yóbbu ko ci yéen Jolof yóbbu ko ci yéen Jolof Bamba jaaxal léegi te loo si yóbbu ko jaare yóbbu ko jaare yóbbu ko jaare yóbbu ko jaare Bamba jaaxal léegi téye ko fa moo tax ramu masiri ila Jurbel aw ayanu masirama masiri maramu ramu masiri ila Jurbel ku sopp Serigne Bamba defal ni salaam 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 Cheikh Massamba danga daan Cheikh Massamba danga daan noon yi nekkoon ci Sokoda seen leen mu jaaxaan di digal ñoom Tuuba Cheikh Massamba danga daan Cheikh Massamba danga daan seen leen mu jaaxaan di digal borom Tuuba Cheikh Massamba Loum ñi ngërneel ba muy doon bañ yaa ngi naan lii du man weer ñi ko waxoon si ni taawa ngay buur jëpp mu jëmbeelu Cheikh Massamba ni nga mel ba muy doon bañ yaa ngi naan lii du man weer ñi ko waxoon seeni taawa ngay buur jëpp lu jëmbeelu
ku sopp sama samba defal ñu magal suñu jàmbaar gi yaa di gi tambula kaya lay wala ñaan ci yow la muy naane tiisa li tandeel nuro mu jangal la xool saw la doy bokke man taxam ni moom am nga doole ci biir sama sambara am nga doole ci biir rijaay xam na mu dara jaam sama waa jaa ngi nii waaw rijaay xam na mu dara jaam suñu jalañ ci ñoom ñu xam ne jàmbaar la borom Tuubaa ku diine ci moom dafay dimbale kenn mamu ci dara waa Gasaan xam na mu dara jaam Konaakiri xam na mu dara jaam waa Gasaan xam na mu dara jaam Konaakiri xam na mu dara jaam yow mii sama samba yaay dox loo la fañ di wax loo mu may yaay fan dafi yaay bàyyi njëriñ yeeg baayooy def leen ni lu magal sama samba ñu jëlaala jox na koy jamala ñu jëlaala jox na koy jamala sama samba sëriñ Ceer ba gërëm na la leeru baatin bu tàmbal ci wilaaya day bari doole waay ndaw foofu laa ko yemale bëgg publicité ngeen bëgg annonce avant première ngeen am cant bëgg mu siiw màggal jàppale ni Ndiaye Pro barab bii di barabu communication di ngeen si ànd ak Khadim Ndiaye bu ngeen amee lu ngeen di liggéeylu bu ngeen amee avisé communiqué bëgg ko jàllale bu ngeen amee publicité bu ngeen amee ngénte cant ngeen bëgg montage bu rafet boole kook filmé bu mucc ayib lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel contacte leen Khadim Ndiaye borom Ndiaye Pro mi ngi si route de Belel jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma woote leen gaaw si 77 325 68 20 77 325 68 20 boo bëggee liggéey bu xarañ liggéey bu tegu si temps am talibi gaaw efficace contactel Khadim Ndiaye da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc